tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. premier ministre bii di Ousmane Sonko démb amal na ab live dal di dénkanteeg sénégalais yi ay kàddu si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko ne képp ku fi nekkoon ci régime kookee di président Macky Sall. ñu dénkoon la akub nombal tànk daal di lay dënk koppar gi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk nga daal di jël xaalis boobee ne ko tungam wala nga bokk kook sa famille wala say pros ne xaalis boobee di nga ko daal di goxi di nga ko génnee ne lu ko mooy yoon dina daal di dal sa kaw. ne si mbir moomee lépp lu si mënti am dinañ génn daal di ciy rendre compte sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo leen fal ndax ne moom ak gouvernement bu bees bi duñu rendre compte. kurut sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo leen daal di teg ci bopp réew bi ne tamit nemmeeku nañ ci réewu Sénégal ci waxtu bu ñuy wax ni am na ay journaliste ak ay politiciens yi nga xam ne lu leen tax a jóg moom mooy daal di yëngal réewu Sénégal waaye ne si li ni mel moo ngi ciy dalal xelu Sénégal yëpp ndax ne ci réewu Sénégal dara du fi daal di yëngu ne tamit ci liggéey bi nga xam ne dañ koy amal jëmale ko ci naka la ñuy fexee ba njëg yu ñuy jëndee lu ñuy dundee ci réewu Sénégal daal di wàññeeku ne si li mel gouvernement bi moo ngi ciy liggéey bu baax a baax ne si lu yàggul dara nag sénégalais yi dinañ gis résultat yi ndax dinañ daal di génn daal di wax sénégalais yi njëg yi nga xam ne dañ koy wàññi daar njëg yoo xam ne dinañ ko wàññi ni ci kanam ak njëg yoo xam ne ci kanam ak kanam lañ koy soog a daal di wàññi. ginnaaw li ni mel tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay xamal kullu sénégalais que ne samedi dinañ fi amal liñ dippee set setal national bi nga xam ne daal dina ci o kullu sénégalais waaye tamit daal dina ci o waa armée nationale ne bu ne armée nationale nag militaires yi gendarme yi ak policiers yi yëpp si lañ daal di bokk ne hôtel boobee nag mu daal di oote jëmale ko ci set setal national bi ne mbir moomee du mbiram waaye mbiru kullu sénégalais la ndax ne képp ku setal sa gox sa bopp nga ko njëkk a defal. ginnaaw li ni mel kii di président Macky Sall avant muy wàcc ci bopp réew mi oolu woon na kullu journaliste bu nekk ci réew mi di Sénégal ba noppi daal di teg ñooñee akum ngandam diil bu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ginnaaw bañ dëgmalee woon élection présidentielle 2024 yi ñu génn te si li ni mel kookee di président Macky Sall jiitaloon si ki ñu dippee Amadou Ba ngir kookee daal di nekk mbër bi nga xam ne moom la tab woon ngir mu daal di koy bëreel ci joŋante yooyee ginnaaw bañ cubee élection yooyee kookee di président Macky Sall dafa oolu woon presse nationale bi ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu ñoo ñëwee daal di ñëwee toog nag kookee di président Macky Sall diggoon na leen que ne kullu impôt bi nga xam ne presse nationale bi amaloon nañ ko état bu Sénégal ne li ni mel daal dina koy daal di baal journaliste yu nekk ci réewu Sénégal waaye kookee di président Macky Sall ndekete yoo kàddu yooyee mu doon jibal da koo daal di wax rek waaye jëfeewu ko lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di président Macky Sall ginnaaw ba mu diggee journaliste yi li ni mel amul lenn lu koy formaliser maanaam amul ab décret présidentiel buy wax que ne daal dinay baal kul impôt bi nga xam ne presse nationale bi amaloon nañ ko état bu Sénégal li ni mel nag moom moo sabab ba kii di président Bassirou Diomaye Faye yéegee ci bopp réew mi daal di bind ay bataaxal kullu maison de presse bu nekk ci réew bi di Sénégal daal di leen di xamal que ne impôt yooyee nga xam ne kii président Macky Sall waxoon na que ne état bu Sénégal daal dina koy bal presse nationale bi ne impôt yooyee nañ ko daal di fay trésor ndax ne impôt boobee baaluñ ko benn journaliste baaluñ ko benn maison de presse ci réew mi di Sénégal. ginnaaw li ni mel kii Serigne Saliou Gueye di ab chroniqueur journaliste ci réew mi di Sénégal daal dina yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci convocation yi ñu tàmbale di amal ci journaliste yi ginnaaw ba kookee di président Bassirou Diomaye Faye yéegee ci bopp réew mi. si li ni mel kii di Serigne Saliou Gueye ne ku bëgg a comprendre lu sabab ñu daal di convoqué ki ñu dippee Mouhamed Gueye di directeur de publication ci journal bi ñu dippee Le Quotidien ne ku ko bëgg a daal di comprendre da ngay jéggi kookee di Mouhamed Gueye daal di dem ku nekk ci ginnaawam te ne ku nekk ci ginnaaw kookee di Mouhamed Gueye du kenn ku dul ki ñu dippee Madiambal Diagne bi nga xam ne moom journal boobee di Le Quotidien ne kookee di Madiambal Diagne gouvernement bu bees bi amaku fi sax 2 mois waaye ne
bépp ndogal bu mu jël kookee daal dina ciy andi ay xibaar yi nga xam ne xaajul bay dëppoog lu am ne si li ni mel kii di président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw ba mu jëlee ndogal ne nañ daal di dakkal tabax yi ñuy amal ci littoral bi ci réew mi di Sénégal ne kookee di Madiambal Diagne moom moo génn daal di xamal sénégalais yi que ne tabax yooyee ñuy amal ci littoral bi am na ñi nga xam ne ba tey déggaluñ kookee di président Bassirou Diomaye Faye ñoo ngi wéyal di amal tabax yooyee te dara fekku leen ci te ne xibaar boobee kookee di Madiambal Diagne fësaloon na du ab xibaar bu wër waaye tamit ne kookee di Madiambal Diagne daal dinay fësal ab xibaar bu wërul daal di koy jëmale ci PSE bi nga xam ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye moo ngi wéyal di ko amal ci réew mi di Sénégal kii di Serigne Saliou Gueye daal di wéyal ne ñu ne déetawaay kookee di Madiambal Diagne ginnaaw bañ daal di affecté ki ñu dippee général Souleymane Kandé daal di koy yóbbu Inde moom mu daal di génnaat ci journalam bi daal di wax que ne kookee buñ ko affecté li ni mel kookee di président Ousmane Sonko moom moo ko sabab ndax kookee di Ousmane Sonko da koo diggoon akum liggéey te kookee bañ ko defalal. kii di Serigne Saliou Gueye daal di wéyal ne donc gouvernement bu bees bi dañoo daal di topp yoon ba mu strict rek waaye ne dañoo waroon a jéggi kookee di Mouhamed Gueye daal di jàpp kookee di Madiambal Diagne ndax ne kookee moom mooy soskat bu mag bi ci réew mi di Sénégal ginnaaw li ni mel ki ñu dippee Maïmouna Ndour Faye démb ci émission bi ñu dippee info matin ci biir rajo bi ñu dippee RFM yëgte woon na foofee ay kàddu daal di koy jëmale ci agression bi nga xam ne dañ ko amaloon ci kawam ci réew mi di Sénégal si li ni mel kii di Maïmouna Ndour Faye ne chaque 2 semaines day jël portable am daal di enquêteur bi nga xam ne moom mooy amal ay enquête jëmale ko ci agression bu amoon ci kawam ne leer na ko bu baax que ne ki nga xam ne moom mooy amal ay enquête daal di koy jëmale si liñ ko agressé woon na ne kookee akum ngandam enquêteur la waaye tamit ne lu ko leer ba leer ko moom mooy que ne mbiram bi du mbir mu yomb ndax ne ku ko doon agressé leeru ko ndax ne kookee ab agresseur professionnel la waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee ko doon agressé du ab agresseur simple ne li ni mel moom moo sabab mu daal di wax que ne enquête boobee du nekk ab enquête bu yomb ginnaaw li ni mel kii di Maïmouna Ndour Faye daal di wéyal ne daa bëgg a xam ndax kookee agressé woon ko daal di dal ci kawam daal di koy jam ay paaka ndax kookee akum agresseur la bu doon wër di agressé ay nit ba daal di dal ci kawam wala kookee dañ koo daal di yónni ngir mu daal di ñëw spécialement si moom daal di dal ci kawam kii di Maïmouna Ndour daal di wéyal ne ginnaaw bañ dalee ci kawam ba noppi nag dégg na ay nit di wax que ne koñ boobee mu dëkkee koñu insécurité la waaye ne koñam boobee nag koñ bu am sécurité la ñu doon wax que ne koñ boobee amul sécurité dañoo juum wala ñu nekkoon ci ay manipulation lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah